danañ leen sant danañ leen gërëm te seen xol sedd na lool xamul luñ mën a wax lu xol bu sedd ndax ñun luñ mënul yëpp yéen ñu koy defal yéen jël seeni ñaq yéen jël seeni xalal jël seen xol ak seen xel ak seen lu baax li yëpp indi joor kër Cheikh Mamadou Mansour naka yow la ak sa njaboot ak képp ku la yaakaar kon yéen yàlla bu leen luppe yàlla bu leen sooy yàlla bu dara échec yàlla bu dara yàqu li ngeen a tudd ci seen làmmañ yàlla na feeñ seen jëmm yi ba nit ñi gis ko milliards yi ngeen a tudd seen làmmañ wala seen xelel di ko daj seen xol yi bëgg ko yàlla na feeñ ci seen cër yi yàlla na feeñ ci seen cër yi waaw dafee noo xamante nii ku ko amul doo ko man loolu ñu ngi leen koy ñaanal yàlla lu baax ma bëgg ngeen koo ko rek léegi moom lu ñu leen di ñaanal dëgg-dëgg moom mooy xaalis te yéen seen xaalis bi ngeen soxla ñeme nañ koy ñaan ndax yéen xaalis bi ngeen soxla mooy liggéeyal nit yàlla lépp li ngeen xam nit yàlla rek ñu ci bëgg a defal kon yéen seen xaalis ñeme nañ koy ñaan yàlla comme ni ko Cheikh Mamadou Mansour waxee nañ ñaan xaalis kon yéen seen xaalis bi ngeen bëgg ñeme nañ koy ñaan yàlla si suñ barkee sëriñ nag ndax ñun moom wax dëgg yàlla dañu lot ci lu bari suñ barkee sëriñ rek nañuy ñaanee moom la ñuy waxee moom la ñuy santee moom la ñuy gërëm wax dëgg yàlla tey de bu suñu Ousmane lu waxutoon ne ñaanal du ma ñaan du ma wax ndax dikku moom noonu te yéen loolu xam ngeen ko ci man seen mbokku taalibe la waaye nag fa am loo xamante ne buñ la ko waxee def rek moo ci des nag te nit nag soo ko bëggee yaakaar ngeen bokkoo pare su lay placé ngay bañ bu yàggee mën naa teyal ci yow te nag bëgguma mu teyal ci man moom wax dëgg yàlla lu may làqatoo ko peegu bëgguma mu teyal ci man moom waaw loolu moom na ko xam moom waaw su ko defee wax ju bari moom mënuma ko moom wax dëgg yàlla kanaa kay lu mu ci wax rek ngeen doyloo ko yàlla rek sante ko yàlla rek xam ne loolu rek laa ci mën a wax ngeen muñal ma la ci des ba beneen waaye dëgg nañ de dëgg moom dëgg man de dëgg naa man Mansour Ndiaye ñu ngi Cheikh Bassir dëgg naa de tu ko dëggoon na fa nga xañaan waaw loolu moom ku bëggut da nga xañaan waaye lii moom kenn ku nekk bëgg na ko sotta bàyyi waaw ñun ñii tamit kenn ku nekk bëgg na ko waaye nag tey bis bi seet lii la ko yàlla jagleel ay wallaay boo ki naan soxloon suba nga xam ne gars yëpp gar na leen léegi ñun ñëpp kenn ku nekk mën na ko ci am yéen xañaanu leen de am ngeen sëriñ dimbale na leen defar na leen wallahi wala dimbale na leen si lu bëri li ngeen commencé woon matul na leen ndax yéen ñëpp yéen woon ci yoon ngeen dëkk tegawaat si moom mu tegaat leen ci yoon yi ngeen di dem yaa ngeen xeegal ngeen jëm na Muhammadu Rasulullah foofu ñëpp foofu lañ soxla kan lañ fa yegg bi jaay na Mustafa te résultat yi daf feeñ bu baax fii nag waaw ñu feeñ bu baax fii ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen koy sàkkoo yal na leen ko yàlla joxe noonu barke alquran karim waaw nit ñi dama ne si jéem rek waaye man lii naa bu yàgg fraati mu naa bu yàgg wax dëgg yàlla ndax dama bëgg na sama sëriñ dëgg ndax bu la waxal ñaanal nga wax tuuti gàttal ko fa bu baax fay xawal lii moo tax may jéem a guddal tuuti rek waaye bu doon man ak man sama mbiram bopp rek ay def naa ko ci mbir na salaay bi waaw waaye sant yàlla rek sant yàlla rek sant yàlla rek waaw sant yàlla rek dëgg yàlla sant yàlla rek sant yàlla rek kontaan nañ de sëñ bu naa ma jërëjëf bàyyi seeni njaay suñu mag suñu sëriñ suñu xarit jërëjëf fii yow xamoo cër boo fee joxe yow yaa moom cër ba sir naa lu indi Cheikh Babacar doomu imam jërëjëf sëñ lu njaay nañ ko tuddee sin maam jërëjëf mu nekk takkatu Rasulullah ñaanal leen ko ci yàlla nabi yee la tuddee boppam waaw ñaanal leen ko ci yàlla
waaw lu mu wax rek mu saf nit ñi ba nit ñi da ko invité waaw da ko jox xaalis bari waaw ndax ñun kat wax dëgg yàlla lu xam Touba lu xam Medina Baye lu xam Tiwaawan mën naa sañ ci Njaay kat da xam na fa sax fa ñu xoo rek waaye si ñëwoon ñu ñëw xoo bu ñu mësee ba léegi baxuñ waa rajo Kaolack Njaay waaw nañ ko ñeneen di defee waaw ñun noonu lañ ko defee wu waaw waaye ñu ngi ñuy xoo ñuy dem te yàlla tax ndax sëriñ bi ñu àndal yàllaay kese la ànd ak ñun ba tax na muy ku ko xoo muy dem si yàlla lay dem ku soxla njaboote bi da lay xebal nga dem ci yàlla dëgg la de waaye ñu xoola te pour awitu la nga ne jox leen man naa nga ma doog a ñëw loolu am na fa waaye ñun suñ ngor ak yar bi ñu yar tarbiya bi ñun ñoo mënul waaye am na dëgg la de butin ba sama moo waxoon ne te ab dërëm am na butin nag sa teet riba ak fen waaw dërëm mu sell moom du niin daf lay dugal daaru neew kon nag dërëm booba sàkkuwuñ ci comme neneen seen liñ xooñit ñu ne ko seen fi mu mën a ñëw lu tax doo mën a ñëw danga maa jox nangam jox ma déplacement su ma paree nangam nga may jox loolu suñ ci bëggoon waaye tarbee bi moo tax suñ xel nanguwul ko ndax sëñ man so ku nekk ci keppaaram bi dëgg la da ngay def te yàlla rek ya def te yàlla tamit loolu la fa fekk rek nga xam ne loolu mooy sa kër loolu sëriñ bi yàlla jërëjëf Séni xam nga ñun loolu rek moo mën a nekk ci ñun loolu moo mën a am ci kër ga ndax fayda bi nu mu dooree la fayda bi Cheikh Mamadou Mansour bi muy départ daraan dem rek de sigaar toj réew mi soxlawul reer soxlawul njogonal soxlawul ndékki soxlawul xañ soxlawul jox xaalis maanaam da doon jël jaamu yàlla yi jël seen xol yi da ci def baatu allahu laa ilaha illallah ñi tudd yàlla rek te yàlla rek tax xooluñ ci lekk ba ñi dem fa lekk ba suur xooluñ fa ñi dem fa lekk lu neex wala naan lu neex déedéet wala xam fa xaalis moo tax ñun sin lenn seen dugub ci xaalis déedéet sin lenn moom fu foog ne sin lenn fañ ci seen du xaalis te sa xaalis ba xam kenn daal la ma sa laaj si njaboot bi du xam waaw kon su ko defee foofu rek laa la feroo waaw di ñaaxaat taalibe yi rek ndax taalibe moom ay ñaax rek taalibe jigéen moom ñaax rek waaw taalibe jigéen ñaax rek ñaar yi moom ñoo ko moom waaw way jur toppatoo jigéen toppatoo foofu ñoom ñaar ñoo ko moom waaw taalibe ñaax jigéen ji sëy danga koy ñaax waaw way jur danga koy toppatoo jigéen danga koy toppatoo loolu farata la kon su ko defee li ñu ni ñaax mooy ñu gën a góorgóorlu gën a dimbalante gën a muñalante gën a jàppante gën a yaakaarwante te xam ne léppay baax ndax nit ku baax boo àndee moom sa dara du yàqu nit ku baax boo àndee moom sa dara du ñaaw nit waaw sëriñ tamit toppatoo rek sëriñ tamit toppatoo rek bëgg rek yaakaar rek wóolu rek surtout suñu bos nag moom mu dem ba xàmmeetul ci doom dem ba xàmmeetul ci mbokk na bëgg rek jëriñu bañ rek loolu yàlla dogal kon sëriñ bëgg rek surtout suñu bos ñun moom suñu bos moom fañ ko war a bëgg piir ndax ñu ko soxla fa bëri te mënuñ see jox ñun nañ ñu xam si lu yomb waaye nag nañ gën a góorgóorlu ñu ngay góorgóorlu waaye nañ gën a góorgóorlu waaw Cheikh Mamadou Mansour mu dem démb wax mu ne fu mu toll nii moom yéen ni ngeen ma bëggee seen bëgg ku ko romb si yéen ku ko romb rek ni ngeen ma bëggee fu ne ku leen dugg rek ay seey waaye yéen moom maanaam mu bëggee Sëñ Fall man bu mënoon sama bëggee Sëñ Fall ba loolu xaaju Sëñ Fall mu am yéen xooloo naa seen bëggee loolu ci man kon caaxaan waratuñu man wallaahi waratuñu wax li ñàkk fayda rek waratuñ koo def ku ko fi doon def ba ko ku ko fi doon wax ba ko ndax kuy àndat wallaahi ponkal la de nee na ko bëgg a xam loolu nga def dëkk bàyyam ba dëkk ba xam ne 60 ans la xam yaakaar naa mel ni dëkk yëpp
fuñ dégg dëkk yëpp dégg ko kooku ku fa nekk xam nga ne caaxaanoo ci xamoon ma du caaxaanoo danañ ko ñaanal yàlla lu ñuy ñaanal yàlla loolu la koy ñaanal yàlla man loolu dama ko koy wax ma ne ko son dëgg moom fu ma mënta nekk sax dama la koy defal Fatiha ay di kut am na doon fala na sa Fatiha hadis yi amam dama la jëlee yàlla fi wéral ko kuy na jàmm jàmm kuy na jàmm jàmm loolu moo ko moom laa xam si kilifa bi ñu koy defal te nangu na woon ba jolaay biñ toog bala ñuy jóg mën a ñaanal leen xam na fu lu ci gën a yàgg rek mu di suñ sens lu ci gën a yàgg rek mu di suñ dimbal lu ci gën a yàgg rek mu di suñ wërsëg xam nañ sëriñ moo jur suñ sëriñ waaye moom yàlla foo ko moo ñaaleeg loo xamante nii mu yàgg fi si kaw àdduna wallahi njëriñu àdduna bi yëpp tuur waaw te dana fi yàgg moom loolu na ko te lu wax yàlla def ñun tamit yàlla nañ fi yàgg si barkeem waaw ndax liñ bëgg mu mën a xegg mën a mat ndax ñun liñ bëgg kat du caaxaan liggéey bi fuñ ko bëgg yóbbu caaxaan mayu tappale mayu wallahi kon nañ gën a jàppante xaar waaw lu passé na fuñ toll nañ li ci kanam mi ngay ñëw nañ ba kay tey dóor man de amaguma dara te 24 moom danaa 24 man de ren sax bëgg naa leen defal dara ñaan leen ma yàlla man ko ndax man fu mu toll nii yéen la ma yàlla boole xamuma benn mbooloo xamuma kenn yéenay samay xarit yéenay samay mbokk taalibe yéenay samay mbooloo su ma mënoon fi ngeen toog ma toog fi ngeen nekk ma nekk ba li ngeen joxe ma joxe ko waaw suma xol bi loolu ci nekk waaye nag bu yàlla defee nii nangul loolu rek tey jéemee nii seetaan yàlla ba xam waaw xam nga nu mu defee nangu naa waaye man dana xam nu ma jéemee ba yàlla nangul ma suma jéem suma jéem nag mooy jéem ci sama sëriñ ànd ak sama mbokk taalibe ba yàlla nangul ma sama taalibe piir waaw yàlla bu nangoo sa taalibe man nga nekk lu ne te man dama gëm sama sëriñ sëriñ Ousmane indi Cheikh Mouhamadou Mansour ba mu koy gëm xamaguma fi gaal wallaahi la xaati masuma xaa jéem a merloo xelaatu ma ko suma xam dama ko xeresee ma ko Cheikh Mouhamadou Bachir li muy naqari deret wax naa ko daka yàq gën a tàng waaye si Ousmane bi moom bu ma ko yàqal bu ma ko yàqal maa ko bëgg te xamaguma dara te xamul lu taxal mu bëgg ma dam ba xam dara leneen bëgg ma koy yàqal dimbali leen wallaahi su ma seexul lu ma taw si moom ñeme naa yàlla loolu dafay am wallaahi la xaasi ba tax na bëriwuma racc wallaahi la xaasi man su ma xamee kilifa piir du ma nangoo nekk si yéen yi te Cheikh Ousmane dafa nekk sama kilifa piir wallaahi la xaasi su ma gisee bëgg man su ma ko gisee bëgg mu tàpp ma lëng ma loolu lu ko dàq ci sëriñ loolu ku ko mën a am ci sëriñ doo ko ci sëriñ wallaahi la xaji ñun li ñu am ci sëriñ ku ko mën a am ci sa sëriñ doo ko ci sa sëriñ sëriñ boo xam ne jamono ji boo ko mënee nuyu la jamono ji boo ko seetee gis ko saa boo ko joxee xaddiya mu nangul ko jël xam ne xaddiya ji mu ko jox nii moom yow fa na lew kon que liggéey ba xam taxaw la ko jox ko déedéet fii kenn joxut fi xaddiya yoo xamante nii fa nga ko taxal wala xal lu jàmbur mu jox la ko kuy dem ci sa sëriñ si yéen ñii nii da nga ko programmé loo xamante nii loolu moom loola lew la duhul looy lijjanti ba pare dem di ko jël di ko remboursé waat déedéet lu ngeen fàgg ba pare denc ko la ngeen jël jox ko seen sëriñ moo tax seen sëriñ du caaxaan ci yéen nag ndax caaxaanu leen ci moom lépp ngeen di xam tey loolu moom mën naa kaa wax si barke Sëñ Ousmane ndax moo ma ko sant ñëpp na Sëñ Ousmane mu ne nga ñaan te bala maa ñaan damay wax ngeen sigar ngeen ba kontaan danaa wax tuuti xam da ngeen kontaan mbét waaye kontaan naa si bëgg nag waaw waaye man moom kontaan naa te yéen a ma bigal nag yéen a ma bigal de Baye Amar Sëñ Ousmane yéen ñi tedd ñii yéen a ma bigal kenn bëggul ma kur yéen wallaahi naa su leen neexoon ngeen bay lànk kenn du si man dara ku si man dara seen morom ñànk ñu ngi ci leneen taxaw benn njëriñ
te ñu ngi leen daal sant di leen gërëm sant boo xam ne sant ngërëm boo xamante ne yàlla jël pourquoi ñu koy def te yéen li ngeen nekk moo ko jar kon ku leen sant yàlla sant leen ku leen gërëm yàlla gërëm leen ndax yàlla lii la bëgg Sidina Muhammad lii moo taxoon mu doon jihaad ma Alaaji Maalik lii moo tax mu bëri ay jàkka ak jumaa ak daara sëriñ si yëpp lii moo tax ñu bëri ay jàkka ak jumaa ak daara xam nga ba nit ñi seen xol yëpp yàlla nekk si ak Rasulullah yi topp diini ji topp Sidina Muhammad loolu dong moo tax mag ñi doon liggéey si ndaama kopp di loolu moo tax muy liggéey ba ñemee jël affaire yi mu jaral ko lu ne wallaahi dama ci kon yéen sant leen gërëm leen jot na seen sëriñ def na ko seen mbokkum taalibe bu ko waxee dëgg la duñ jeyal seen sëriñ moo leen sant te seen maam suñu seen maam la seen lépp la ëpp nañu bàyyi fa ñu maam la fi ñun kon bu leen santee gërëm leen ku leen santee gërëm la dëgg la bu leen ragal ay dama jóg ko tàmbali si maa ngi bëgg jël wax bu ne nii dëgg nga wax jërëjëf maanaam xool bu xam ne wala yow tey jërëjëf ma ñaan wala seen ceeb ma ñaan wala gars yi fi ñu doon loolu ma bañ a ñaan la pare ñu ni fi dooraat beneen lang sa ke fi ñaan ñibi ma ñaan ñibi loolu laa bëggoon a xam dañu ñaan pare reer ñibi kon baax kon bàyyi ma doxal tuuti nee ñu yàq kon bàyyi ma ñaan ndax moom bëgguma ma ñaan ba pare ñu toog ba tegaat beneen détail man seen kii nii mun naa xam na boppam man maa ngi xam naa sama bopp su ma continuer rek mën naa saara ndax man yombul ma tax xam naa lu may wax du wax bu jub doo fi wax lu ma wax mu wallaahi dafa man yar nañ ma de teggin ma xam naa ko loolu moom nañ seen xel daal ku ma tooñ mën naa laa muñal koo xam ne man mën naa la tooñ mën naa jël tooñ bi surtout que sama bopp jégalu la wallaahi laa ci yéen ñi ñëpp jikko jooju moom mu ngi ci man taluma leneen liggéey rek téye li ma sama sëriñ jox ak li ma Rasulullah sant ak li ma yàlla sant jàpp leen nag ndax man xaw beneen kuréel bu bii Nooru Jamal moom kuréel moom ci bii laa xaw ma beneen xaw ma wallaahi laa ñaanal leen ma yàlla li ma bëgg yàlla def li ngeen bëgg ndax naa bëgg ngeen daal yàlla def sérieusement lu mu bëgg yàlla def dana la yu rek man ci lu nama yow bul xam leen lu lay jeexle bul xam leen wa tax na ko dëgg yàlla xalaatuma dara rek man mii xalaatuma dara xam ak ñàkk laa xemale nekk fii feneen laa xemale man ak tëdd laa xemale te xam naa yàlla moom lu def rek lay def ndax yàlla moom wàccuwul mbindeef ba pare wala wàccuwul doomu aadama ba pare di ko teg ay télé di ko dugal ci yoo xamante ni du noonu yow kay yaay nekk si lu dugul noonu ba yàlla far nag fekk di la ci loolu moo tax ma xam ne man du ma nekk ci loo xamante ni fu may lii nii déedéet wallaay na xaasi sant na yàlla bu baax man li ma war a wax yëpp ci yéen laa koy wax man li ma war a wax yëpp ci yéen laa koy wax wutuma leneen ba ma leen xamee ba pare laa jàpp wutuma leneen dikk nag ànd ak yéen ñu fexe jàppaa dara waaw man wutuma dara rek tudduma masoo dara sax fii maa ngi am sa Ousmane wala boobu lu ma xam Bakel
lu ma xam bàppil ko dof wax dëgg yàlla waaw ñaan leen ma yàlla ma wér ma gudd fan wér dinaa nag waaye neexu na xam ci man sérieusement rek xam sama wér di te def na si mu si def loo xamante ni si man xam naa ne man su ma wér de sëñ Ousmane rek xam te moom rek moo koy faj ba tax na xama benn médecin yi nii sëriñ xam sëñ Ousmane rek dama ko gëm de dama ko wóolu dama ko yaakaar te yàlla tax wallaahi la xaasi saali ko ma da wax ñàkk ma fexe di wax dama ko bëgg fiir bëgg mu ko bëgg nag yàlla naa si jëruñu ngeen jëru bi bëgg naa fay liggéey yàlla de wallaahi la xaasi si kurus gii nga xam ne nii li ci nekk moom la ko jox ak sama doole man sama doole ji xañaanu ma si ci sama sëriñ xañaanu ma si sama wayjur ñaari ñi moom sama doole ji moom du ma leen nga mos a xëy Sëñ Ousmane xar yee si gannaaw mas nay nekk di jéem a bayan bay nii toog yàlla nga xëy ne mooy tool bi sama mbokku taalibe moo ko sëmbuwul Ousmane Sakho seen mbokk la xam ne bu baax moo ko ji xotti ko gas ko xaama bëgg a tël xaama bu mu gasee ba pare fa mënatul xaw ma affaire yi gëpp doole mu bëgg a yàqu te xam nga ne foofu moom neen bu yàqu ba xanaa jour borom gas ba pare moo waaw na ma sama tool bi seen gannaaw nga bi ñoom sama ko mën a toppatoo de moom man a kaay man sama tool bàyyi doyut ma man kenn rek seeni mi ñoom moo jàng xam nañ ña liggéey kay moom bàyyi tool nii ak beneen liggéey ñëw ma si góor wallaahi ma ne ko loolu du problème wallaahi man maa ko bàccal lii bi naaf bi maa ko bàcc ak Ousmane Dougou doon borom dëkk ak ñenn si dëkk ba ak yow sax ma bàcce ko pare santaane ko bees gaa yi ñëw barke maa taxaw si jàpp ba ñii bees ñii def li ñu war a def lépp ma pare man ko pare na nag ma denc ma ko seen kër ma denc ko seen kër ma denc ko sama kër baay bët bu set mu xewal bu ne taal bi naan dem na foofu la Pierre jaar kër Mansour Ndiaye mu def ko gën yi bët bu set ñu dem def loolu bañ pare lu ñu indi rek ma ñëw def ba mat lu bari ba benn bis ma ne ma bàyyi ma ko naam ma bàyyi la may wax ma gerte gi moom niñ koy def léegi waaye yaa ko moom de sa neew sa yéegu wallaahi waay nañ ko jaay ma ne ko acca naa nga yor seret ak mbaam ma takk benn dimanche rek teg ko si nu si safari woon boobu rek dàq jëm Touba ma ne ko léegi nag nu mën koo jaay ma ne ko man nag li nga gis nii moom fay lewet boobu mën naa dem ñu nax ma kan sama bàyyi moom yàlla mu sonn na ko Touba sama yeggee jox ko bi ñu yeggee ma wax ko sama bàyyi ma ne ko jërëjëf sëriñ ma ko jaay man nag mënuma jaay jël xam naa xaalis xam naa prix bi waaye njogaan yi fañ mën a nax nit surtout bu ne ma ne ko jaay noonu mu jaay ko si prix bu baax téye xaalis bi yëpp ba téye nu ma lii la ma ne ko mu ne waaw mu bëgg indi ñu nekk ñëw ñisi la bi ñisee moo xoo ko dem ba sa këram na ko sa gerte gi jaay nañ temps la man na téye ma ko mu sama baay ndax moo ma ko jaay ndax man mënumaa jaay jaay mënu waaw ay kanjam mu ñëw sama baay jëkk di xaalis bi jox ko mu tasaare ko ci néew yëpp billaahi wallaahi taalaa xaalis boobu noonu jëndal ko Cheikh Modou Basir lépp la fa tasaare bàyyi ba sam ay am li man ko sëñ bi man kay fu mu toll nii ñaara ma rek ma déedéet am sëñal am yaaw daal yaaw am leen léegi noonu la ko ba séddale te bon na fukki junne kat waaw bon na fukki junne mu séddale ko fa lépp moo tax bëgg sama baay dëgg la sama baay bëgg dëgg la man sama baay bëgg ak sëñ Ousmane moom la ko yàlla faye ba tax man xaw ma sa Ousmane
wallaay foog nga bëgg ndax sama waajur ko bëgg dégg naa mu ne ko nu ma la bëggee bëgg ma ko sa baay Cheikh Modou Mansour xam ne maa moom ñoo ko baay nu ma la bëggee yow si man mi bëggee moom ndax xam ne loolu wér la te masuma toog mu may mel ni ku may somatee de Ousmane déedéet masuma man maa ngay wax samay wax rek na ko dimbali ma si rek ndax xam naa la waaye masuma toog mu mel ni ku ma see tayal loo mukk masuma kon loolu dama leen koy seedeel seen sëriñ maanaam mbaaxam gi moom ak tamit gi moom day fa yàgg si moom loolu ñun xam nañ ko dara man jënd na yére jox ma jënd na daal jox ma def na lu ne jox ma wallaahi te fu mu toll nii commencé ko ci man sax ma xam naa ko ndax lu ma dee yëpp du ma ñëwee Sëriñ Alaaji Njaay man du ma ñëwee Sëriñ Alaaji Njaay ah sérieusement de mën naa kaa ñëwee ndax lu ne ci man yëpp moo ko wax lu war na ci man yëpp moo ko cee def man loolu moom dama ko ci wóolu bu baax. dama mës a toog benn 24 décembre boobu sama baay mu ngi néegi ñaxam ba benn pem am benn poids bu màggat ñëw xam nga nekk di sën biram daanaka fañ fa sa baay la yaa ngi dégg te sëñ Basi moom ku ne xam na ne moom yooyu moom du mbiram moom waa ji 24 décembre da yor ndékki ba pare mu tiim sa xool da ko xool moo da nga wëliw yàlla li sëñ Ousmane da wax rek da nga wëliw yàlla marchandise yàlla la du sànku du réer waa ji xool sama baay xool ko mu yàgg mu ne suñu bëgg naa la sama baay ne ko man mun waaw sama baay suñu mbax naa mu jox suñu kaalaam mu jox mun ma yow man mu wax paa bi na ko yow dama xam ne yaa ma fuuf nga toog fii xool na ba mu yàgg na nga bëgg naa la te yàlla tax lu mu la joxut fa ma ko seetlu waaye may bëgg naa te yàlla tax ma xam ne kon loolu moom bu ko doom déggee ab kilifa wax ko wéy bi doom jooju lu mu war a def bëgg rek tey moytu rek moytu gën a mooy lan bu ko merloo bu ko dugal ci yenn kanam yi su ma saa yoo ko merloo tuub kon loolu nag moom diine jaan mën a merloo ni tuub ko na ko jéggal ko la borom xol dëkk ma fu ma ko merloo ma xam ne lu ma séq ak moom nii gis na si boppam balaa bu dee guddi la bu dee bëccëg la balaa guddi mu tuub bu dee guddi la balaa bët seen mu tuub wallaahi la man côté boobu yàlla dama ci sant yàlla sama diggante sama wajur sama diggante sama sëriñ sama diggante sama mbokk caale bi yéen fu mu doon nii sa Ousmane ngeen naa xoolee waaw mais sa Ousmane laa leen di xoolee de keroog boo xam ne dëgg la de da leen ma xool seen jëmm yi ku xool sa morom na ma gis te loolu wax la de waaye fañ ko war a dégg nag te fexe mu nekk dëgg si suñu xol xool nit gis sa sëriñ caaxaankat mënu ko am tappalekat mënu ko am naxantekat mënu ko am rek sëriñ fañ a naxal fañ a wut lu ñu làmb mu daje ba ñun ay jamono seen moom mu tàkkee bees daloon na ko ci gaay ku ñëw rek mu taxal nga dem toog jàpp ko waaye bu mu xamee affaire bu mu lii dëgg dafa dëgg ko rek waaw ba tax na kon dañ bañee ne kàddu yi di ñaan yàlla rek ngeen ñaan lañu yàlla yéen nag ndax wóolu nañ leen du ma ko sart sama bopp kenn sama bopp kese ma sart ko déedéet yéen ñëpp laay wax ñaan lañ leen ma yàlla ñaan gu ma sëñ bi sant suñ ko ñaanee yàlla nangu ko si barkeem waaw ñaan bu xamante ni sëriñ moo ko sëñ bi moo ko bind dugal ko ci téléphone yi ñëpp ngeen gis ko liir ko xam ne mën nañuy wax ibnu suñ ko wax moom doomi jàmbur lañ suñu waxoon ibnu Babacar xam nga ni kii nañu wax de waaye ibnu ba sëñ Basiru man la di fii man la de moo tax man nangoo jël ñaan gi nag waaye it dama ñaan yàlla ngeen ñaanale ma yàlla nangu ñaan gi xaj ko fi muy xaj ñaani góor yàlla yi mu xaj ko fa nag waaw naka fa xaj de ndax sas la mu ma ko njëkk a def te bëggoo mu ñaan ma ñaan ko ba pare mu échec bëgg mu ko mokk waaw
ñaanal leen ma ci yàlla ñaan gi su ma koy ñaanee mu dem ci ñaari góor yàlla yi su ñuy dugal seen taalibe yi na ngeen fa nekk na ngeen lijjanti ko na ngeen mat na ngeen xegg na ngeen yor lu dëgër loo xamante ni sëq du joxe sax du ko may du ko jaaxal sëq ni am du ko jaaxal dafa doon dégg benn waaye bu naan mayekat ak jooykat jërul la baxal kooku moom faañaa rek moo tax loolu waaye xam nga ne kii jooyte yàlla tax kooku moom ay jooyam loo ko dee wax baxal kii mayete yàlla tax loo ko dee baxal xañaan doo nga tawaa ba su ñan maye booba maye gi si Ousmane booba maye gi fa bëri woon ci tàntam day taxaw ci tàntam maye da maye rek xam ngeen ci dara da baatara bàyyam rek ci si kaw du baatara la 1000 francs yi bees 5000 yi bees 10 000 yi bees ba tey mu ngi koy def xam benn waaye mu dégg ñu ne fa man dafa dégg olof mu ne maye kat ci ne ci tànt taxaw ci tànt maye ak jooy kat ñu wax ba mu jooy jërëloo nit bi wala jërëloo baal kenn mënu si yàgg waaye dana si yàgg rek ni mu see yàggee xat mu jot fa kay mën a def fii yàlla bu mu dem dana mën a maye fii yàlla bu mu dem ba nañ fa jox xolam ba dana see si yàlla ak rasulullah lu tax mënta yàgg fa xamul léegi bu mu léegi noonu fa xamul rek waaye ñun fi ñuy déggee ak fi ñuy waxee xam nañ ak ni ñuy joxee xam nañ ku joxe si mboolem rasulullah du ñàkk kenn du rasulullah moom rek ku def si moom te yàlla tax doo ñàkk doo sooy ku jooy si moom te yàlla tax yëg li nga yëg si moom sa xol bi yàlla rasulullah rek fi nekk xañaa nag mbóosoo moom du nekk si yow kon kay loolu ilaa yom aban na mën naa yàgg ba tax na ñu ngi leen a ñaanal loolu seen 1000 francs yàlla nekk ay 1000 milliards seen 500 yàlla nekk ay 500 milliards seen junni yàlla nekk ay junni milliards seen 10 000 yàlla nekk ay 10 000 milliards problème xaalis seen 500 yi yàlla nekk ay 500 milliards seen 1000 francs yi yàlla nekk ay 1000 milliards seen 2000 yi yàlla nekk ay 2000 milliards seen 5000 bi yàlla nekk ay 5000 milliards seen 10 000 yi yàlla nekk ay 10 000 milliards ñu si xaalis boobu 10 000 milliards nag neex na auzu billahi min shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin ku nekk na Fatiha ku nekk Fatiha rek waaw man ma continuer auzu billahi min shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin bismillahir rahmaanir rahiim allahumma shrah laka sadraka wa wadda'na 'anka wizraka wa rafa'na laka zikraka inna ma'a usri fa izaa faragta fansab bismillahir rahmaanir rahiim allahumma shrah laka sadraka wa wadda'na 'anka wizraka allazii anqadha zikraka wa rafa'na laka zikraka inna ma'a usri fa izaa faragta bismillahir rahmaanir rahiim allahumma shrah laka sadraka wa wadda'na 'anka wizraka wa rafa'na laka zikraka inna ma'a usri fa izaa faragta bismillahir rahmaanir rahiim allahumma shrah laka sadraka wa wadda'na 'anka wizraka allazii anqadha zikraka wa rafa'na laka zikraka inna ma'a usri fa izaa faragta fansab bismillahirrahmanirrahim allahumma shrah laka sadraka wa wadda'na 'anka wizraka allazii anqadha zikraka wa rafa'na laka zikraka inna ma'a usri fa izaa faragta fansab bismillahirrahmanirrahim allahumma shrah laka sadraka wa wadda'na 'anka wizraka allazii anqadha zikraka wa rafa'na laka zikraka inna ma'a usri fa izaa faragta bismillahirrahmanirrahim allahumma shrah laka sadraka wa wadda'na 'anka wizraka allazii anqadha zikraka wa rafa'na laka zikraka inna ma'a usri fa izaa faragta fansab bismillahirrahmanirrahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله الله